Voilà, comme ni ngeen ko gissé nak xam ngeen ni li nga xamantene mom moy Raya Music Awards Douwa Sénégal kessé c'est la première fois tamit ñu bolé ci li nga xamantene mom moy wa diaspora bi ba taxna tay ma ngi taxaw ak ñuy wax chaque jour every day ma ngi lay nuyu wa mais ma lay nuyu soxna Astu di bégué ñëpp di bégué ñi fi tayaw ñëpp ak sama manager ak sama co-manager yi ak tam di sant ci trophée bu ñu am té di ñaanal ñëpp jamm yag fi tawé pour la première fois nga participer ci li nga xamantene mom moy événement bi ñu nominé la mais tek ci tamit nga gagner trophée lan nga yek wa dama yek sante rek parce que luma wax rek dakuma fi wax ñep mais le seul problème que yalla moy dogal may na mako dama ko koy sante rek tamit ñu gëna soñ ñu aussi rek ñu gëna liggéey ñu gëna prouver fi surtout fi parce que fay ñu nek amana xam nañ ñu waye fi peut-être c'est une première pour ñu bari ndax té ñu bari dañ may laak sa genre de style de musique ngay def donc xamna ce serait une occasion plus tard wala tay ñu woné ko papa ñu woné ko légui ni ay tia ko mëna tuna lèr ah dama dem ko su la yalla denk ab def bay fal su la bour bi nato onkel mu bay fal carlo de ko safal café tuba de ko royal tankam de ko nab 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 di ko fon di ko ray di ko laaj ni jay ba jam nga am bay fal yam na jibol yes oh, machallah mu nek affaire bu nice donc lan ngay wax gaay yan lan lañ wara mëna xaar ci projet yi ñew wa projet yi ñew ñi ngi wara ñi ngi xaar ngi def ben world music parce que lolu lañuy def au fait laal ci dëkk bu ne ben style de musique waye li ñu gëna centraliser mais fi moy fi ci ñu rew donc nañ am ben produit bu bess bo xamantene ben clip de révélation bo xamantene ci année bi pour ñu wëra mëna woné lan lañuy def exactement donc sénégalais mëna xaar lu ngandé en venant de chaque waaw ñu ngi koy xaar fi ak Londres parce que Londres la nek donc fi dañuy mixer entre produit Londres ak produit sénégalais mu def ben yass bu neex rek ben yass bu ñu def tir bu neex c'est bon du mujjé dor c'est bon mëna nek